yow ma ci loolu de yow ma ci loolu dama bëgg a préciser lu leer honorable député man xaw ma dugal tànk bàyyi tànk ci biti man léppay dugg rek ma ne duma mouvement de soutien dama bokk Pastef te ni ñu koy bokkee ñaar la def une déclaration officielle mooy bi ci teg ñaareel bi mooy boo ma joxee carte ma jënd ko te bu ñu ma joxee carte dama ne ñaare ñi bokk ci parti mooy nga def ko de manière officielle def nañ ko li ci topp nag mooy li koy waral mooy jënd carte soo ma joxee carte dinaa ko jënd te ki ñëpp a jënd carte kon bés ni ki tey honorable nga xam ne Mbaye Tine mi wax ak yow tey maire Taïf il est en même temps militant du parti des patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'équité et la fraternité. Je suis un militant convaincu te nag dinaa commencer marquer sama empreinte à partir du 7 novembre incha allah population Taïf li ma bëgg leen rek la enjeu bi tey leen rek la mooy le 17 novembre commune Taïf bureau de vote yëpp parce que fi gañe ko awuma beneen ambition le 17 novembre ñu dem ci bureau yëpp ñu début ko ñu gagné ko mu tase ak Lamine Bara Diop ne ko félicitation mu ne félicitation bu ñu paree nag ñu déroulé parce que honorable man dama am ambition ci commune bi def fi lu bari nag fekk fi 3 villages électrifiés ma yokk ci 22 villages fekk fi deux forages ma yokkaat ci yeneen 2 teg fi 5 fermes agricoles teg fi lampadaire solaire teg fi centre de formation professionnelle def ak leneen loolu dama bëgg mu continuer et je compte le faire avec le président Bassirou Diomaye Faye et son excellence le premier ministre le président du Pastef kon loolu su ma ko amee dama bëgg nga xam ne je serai un partenaire fidèle loyal et déterminé à vous accompagner dans nos projets maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne képp ku àndoon ak maire Mbaye Tine képp ku ko doon déglu da nga xam ne Mbaye Tine dugg na ba jeex tàkk biir Pastef donc honorable sama engagement nag fii laa koy commencé famille yem mu ngi des ci Pastef waaye des ci man mukk man moo ma sa dugg rek dugg naa ci te nag mosuma dugg ci daal te amu ci ndam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi ma accompagné ñëpp maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant di leen wax ne bu ngeen fi jógee préparez la victoire du 17 novembre en votant massivement la liste Pastef. Merci beaucoup. kon DJ xam nga kan lay dugal yéen waa Taïf kan mooy seen coordinateur yéen waa Taïf kan mooy seen coordinateur kan mooy seen coordinateur ngeen vous avez la parole Taïf ku ngeen àndal Taïf ku ngeen àndal Sonko Taïf ku ngeen bëgg
jërëjëf jërëjëf mbokki tey salaamaaleykum yéen a mën yéen a ëpp doole ginnaaw Mbàkke Touba yéen a mën yéen a ëpp doole te loolu moo am yéen a mën yéen a ëpp doole Serigne Cheikh honorable député maa ngi lay nuyu di la ziar di la sant ak sa délégation bu sell bi bu màgg bi nga indi tey jii Taïf maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu sëñ Assane Mbacké di nuyu ex-détenu Amni Moustapha ak ex-détenu Soxna Diop ak Ibrahima Gueye nay leer ku ko xam ko ak man Ibrahima Gueye nay leer maa ngi sant honorable député Hady Sow bu baax a baax waa Taïf sëñ Cheikh Thioro deseetu leen dara la mu warloog Taïf def na ko moom nag moom moo soxla le 17 sagal leen ko ni ngeen defee ci élection présidentielle yi mu gañe fépp fexeel leen mu gañe waat fépp mën ngeen ko xam ngeen ko te incha allah da ngeen ko def sëñ Cheikh la ma lay wax soo tëddee mën ngaa nelaw Taïf moom mokk na ba pare loolu moom xam ko baax mais di nuyu aussi monsieur le maire Mbaye Tine di ko dalal ak pardon ak délégation bi mu àndal ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen jaajëfal xam ne ñun intérêt Taïf rek moo ñu tax a jóg waaye sëñ Cheikh waa Taïf mën nañ maa seede parce que Taïf dañoo dund lu méttee te yàgg lool bi ñànk dangi di tàng kenn ñi ma cee dugal loxoom parce que Taïf dañ ci sóobu ci biir ñànk dangi kon ndam lii su amee tey jii ginnaaw Ousmane Sonko yow honorable député sëñ Cheikh Thioro yow laa ci sant yow laa ciy gërëm ba tax na waaw DJ di wax rek yéen membre fondateur yi Pastef Taïf Astou Diop Touba ngay su ma sañoon ngeen ñëw fi yéen ñëpp den ak man Thian GPS su ma sañoon ngeen ñëw fi den ak man Ndayloo mi nekk Dakar Moussa Sène magu Pastef Taïf Kanté sëñ Kanté Amdi Lo massification sëñ Samb moom moo njëkk a taxawal Pastef Taïf sëñ Cheikh Samb moo njëkk a taxawal Pastef Taïf fii kon sëñ Cheikh suñuy jigéen ji dama leen di delloo njukkal ooma seen fay gas boobu mi jiite Mosib temps Soda Sène temps Ndey Diop wala Ndey Diop au carré awma seen fay taxawaay bi rafet na trop sëñ Cheikh yàlla xam ne Pastef Taïf fekkee ay tànk la xamal ne jigéen ñi ñooy tànk yi loolu na nga ko xam bu baax sëñ Cheikh dooleel leen mooy dooleel Diop Taïf ñaan Xaadim Dieng Cheikh Mbaye ñii ay gor lañ Pastef su àggee fii du Diop Taïf du ma ci dara ñii ñoo takk jël seen alal jox ma jël seen oto jox ma boole lu leen neex alu leen naqari ànd ak man tàng xool gu metti ànd ko ñoom ñu may muñal di ma comprendre ba fii tey ñu agsi fii kon ñoom ñoo yor ndimbal ñoom ñoo yor ay ngërëm ñoom ñoo jar a sant man kenn wuru maa sant kon Pastef Taïf maa ngi leen sant di leen jaajëf si taxawaay bi dama leen di wax nag si Cheikh Thioro mars 2021 après les événements de mars dama ko woo téléphone bi ma ko jotee kàddu yam wax mooy Diop yow yaay projet bi surtout Mamadou Dia nga surtout Mamadou Dia dafa war a nekk dans les devants te ànd ak projet bi ci la sa ngëneel nekk mars 2021 sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khadim moo ma joxoon numéro sëñ Cheikh bokk na sama activisme lu ci bare ak sama développement personnel sëriñu daara la mais yàlla xam na ne ay conseils daf may jariñ su doon ay conseils fii ma agsi politique billaahi du ma fa agsi
kon tàcc na ma Cheikh Thioro honorable député bu baax. man ku ma xam maa Ousmane Sonko activiste la mais dama naa ànd ak moom ci caravane yi au niveau national. 2022 local 2022 bi mu jàllee sëñ Cheikh Thioro damaa woo maa ngi moom képp ak yàlla mu ne ma Diop man dama laa bëgg te dëgg rek laa lay wax ci dëgg la ñuy ànd. demal nga uti base politique demal Taïf nga gëm sa bopp fépp fu nit di àgg ci politique da nga fa àgg 2022 la ma ko wax 2022. maa ngi moom képp ak yàlla mu ne ma demal nga téye sa base lépp loo soxla wax ma bul wax Ousmane Sonko dara lépp loo soxla naa la jàppale naa la dooleel fii ak ñaari at duñ tudd kenn Taïf te duñu tudd kon sëñ Cheikh Thioro la nga waxoon yàlla def na ko maa ngi lay sant bu baax di la jaajëfal. biñ jógee ci loolu ma toog ak président Ousmane Sonko 2022 même année avant ñu may jàpp sama 3e arrestation président ñuy waxtaan mu ne ma Diop activiste baax na lool mais demal nga uti base politique ànd ak man neex na waaye nguur gi soo bëggee liggéey ak ñoom man sax su ma fi nekkul keneen ñëw ngi liggéey ak moom demal nga uti base politique. ma ne ko yàlla xam na ne booba Ousmane Baro mi ngi toog Ndiaga Seck xaritam mi ngi toog tonton Djibi Gueye Ndiaye mi ngi toog boobu dafa maa invité woon añ. ma ne ko li nga ma wax moo la ma Cheikh Thioro wax mu ne ma Cheikh Thioro li mu la wax mooy dëgg waaye nag li ma lay dénk mooy bu réer ak Ousmane bu réer ak Cheikh Thioro Mbacké lii Ousmane Sonko moo ma ko wax këram ne ma Diop bu réer ak Ousmane bu réer ak Cheikh Thioro Mbacké ànd leen ngeen liggéey. damaa bëgg yéen waa Taïf ngeen xam ne sëñ Cheikh Thioro ànd nawle lañu ànd ñu jaayante ci dëgg la ñu ànd Ibrahima Gueye nay leer mii musuma jaay ci dëgg la ñu ànd waaye Serigne Cheikh Gaïndé Fatma dafa waxul am solo dane nit njariñ képp lañ koy doyee sëñ Cheikh Thioro man xam naa njariñam kon man kenn xamuma parparloo kenn xamuma wax loo gëmul man booy kenn waaye nag su ma gisee nen gi kon yéen waa Pastef Taïf indi naa fi fan yee barki démb ay médecin Pastef social Pastef santé presque ñaar fukki médecin ak juróom-ñaar ñëw nañ fi faj fi ay nit de manière gratuite ñu indi fi ay médicaments loowu 2 millions ñu indi fi matériel boo xam ne mën na presque 5 millions te loolu su amee njariñu Taïf moo ñu tax a jóg te loolu su amee nañ ko gërëmee sëñ Cheikh Thioro sëñ Cheikh suma ministre de la santé recevoir Ibrahima Sy c'est grâce à Serigne Cheikh Thioro loolu su amee sëñ Cheikh Thioro ak yeneen ak leneen boo mbaa liggéey case de santé ba keroog daf maa woo ne ma danaa la jënd portable après élection si jàllee ma ne ko baax na élection yi jàll mu woo ma ne ma dama la jënd portable ma ne ko sëñ bi li nga may jëndee portable waa Bombali seen case santé bi depuis 2004 amul courant xaalis bi may jëndee portable jox ma ko ma woo Axma Ndiaye ak ñoom Cheikh Mbaye ñu dem installé courant ba si case santé Bombali te loolu moo am soo demee Bombali da nga fekk courant garab yi le ministre Ngom ministre de l'environnement Daouda Ngom may nañu presque 1500 garab 1500 garab yëpp jëmbat nañ ko Taïf ak lu wër Taïf kon dama bëgg a xam yéen waa Taïf xame leen bu baax ñi leen di jëriñoo xame leen bu baax ñi leen di nax man Diop Taïf at yi ma am jariñ Taïf kenn ku ma sa politique Taïf jariñ ko Taïf amul te yoruma benn poste mënoo tourné Taïf est ouest nord sud te gisoo sama noppi nga fee ñàkk ay élection man maa la wax loolu président Ousmane Sonko ba Linguère Daara Jolof si guddi gi président étape Taïf Sadio bokkul woon si caravane bi 2022 président ñëpp xam nañ département yi loolu wër
sëñ Cheikh ak mbaaxam daan na ko mënoo ñàkk bañ a jaar Taïf mënoo ñàkk bañ a jaar Sadio ne serait-ce que nga defal ko sax Diop Taïf ma ne ko président doo jaar Taïf mu ne ma awma temps Diop am na départ mais xam doo fa dem ay boori 21 heures la ma woon ma Diop loo jàppoon bago nga dem fanaani Taïf ut say pancarte ut say abis ut say tiset xam ne Ousmane Sonko dem na ak sécurité mu wóolu ma nga jox prison su fekkee 100% 90% yi si ca coro la kon cër bi ma jox weesuwul sëñ Cheikh dana ma duma yéen waa Taïf yéen laa bëgg a wax cër bi ma sëñ Cheikh jox dama na ma duma mës a dugg Taïf 2021 la ma ko wax duma mës a dugg Taïf woowu ma la téléphone ba am sa ndigal loolu doy na sëkk ci confiance 2021 duma mës a dugg Taïf te woowu ma la téléphone yëgal la ko kon loolu moo am Martin mi mën na ci seede Ibrahima Gueye Ousmane Diouf Safora mën na ci seede mës a dugg Taïf mës a def dara Taïf te woowu ma téléphone laaj ma sama xalaat loolu cër la li may wax nag Pastef ñun tëjuluñ kenn suñu bunt ñun Ousmane Sonko la ñun dañoo jar ñu dugg si ñetti yoon kaso sëy Cheikh Pastef Taïf levée de fonds ginnaaw Mbàkke Touba kenn mësu ko ëppale ba ni ma duggee kaso dugg naa kaso am fa at yàlla levée de fonds bi ñu def yàlla xam na ne ginnaaw Touba ak Mbàkke Pastef boo jël 3e te pourtant duñ maire duñ député kon sëñ Cheikh ñi ma àndal ay gor lañ kon maa ngi sant ñaan bu baax di sant Sidi Diop doyen Sidi di sant aussi tonton Jébb Sile mi jóge Suisse bàyyi yitteem bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun campagne ak ñun mais di leen wax rek ne leen man maire monsieur le maire nekk maire Taïf bokk na ci sama ambition yi gën a tuuti nekk maire Taïf bi gën a tuuti wax te li ma wax Ousmane Sonko wax ma ko loolu rek doy na sëkk mooy fépp fu ñuy tudd ab politicien ci département bi dañu la fa tudd kon loolu ñun ñu ngi sant bu baax mais di wax monsieur le maire parti Pastef ñoo nga parti bu structuré parti bu am ay règles parti bu am ay normes parti bu uuteeg PDS uuteeg APR waxuñ la doo dugg mën ngaa ñëw waaye ay carte moom yàlla daa def moom Pastef Taïf moo la koy jaay te carte yooyu Ousmane Sonko nee na 2024 la ko arrêté woon jeena li ci déggu leen li ci tonton Ayib Daffé wax Ousmane Sonko wax ko stade bërki démb sëñ Cheikh Thioro sax di ko wax Amadou Ba di ko wax foofu moom laa yem mënu ma ko wees kon daal maa ngi leen di woo rendez-vous dimanche incha allah rabbi danañ gagné Taïf par force Serigne Cheikh Thioro Assane Mbacké an Moustapha Mbacké maa ngi lay nuyu mais aussi nag di nuyu sama doomu Serigne Moustapha Mbacké moom sëñ Abdourahmane daa jóge ba Dakar ñëw ànd ak ñun Martin damay tudd turam ñoom Mansour wala ñenn ñi jàpp nañu sax maa ngi moom ay doomu nday lañ Martin le février Martin garde corps Ousmane Sonko daa bàyyi yitteem yëpp ñoo garde Ousmane garde Serigne Cheikh Thioro xam ne Serigne Cheikh Thioro mooy Ousmane Sonko mooy Serigne Cheikh Thioro li ma leen wax rek mooy événement février 2021 bi capitaine Touré indi convocation bi di jël si Ousmane Sonko boobu mii daa takkaayu nekk ñun si biti bal yi di ko dal bal banaa yi di ko dal lacrymogène di ko dal boobu laa ko jàppoon ba léegi kon nag di leen wax coordination Martin kon nag di leen wax coordination communale yëpp waa Kër Ba mënuma tur waa Touba Taïf Séeréer waa Bombali yéen ñëpp waa Bayla Touba Ngay yéen ñëpp Makassar
Naarga Minam Sarr Danki yéen ñëpp Minam yéen ñëpp dëkk yëpp dem nañ fa man ànd ak nawle gi may ànd ak si Cheikh mooy néegu biiram musuma koo xañ ay rakkam musuñ maa wan ak xeebaate ay waajuram gaas mën na koo seede waajuram sëñ alaaji man dama naa ko sax activiste la biñ ma jàppee ay dog sarax lu ne wax na ko sama yaay kon maag sëñ Cheikh li ñu boole politique la mais fu mu toll nous sommes des frères Pastef nag nii lay dundee Pastef départemental ñun muy man di Assane Mbacké di Soxna Diop ñun ñëpp ay frères lañ ay doomi ndey lañ waaye nag politique faawu jiitu am ay picc sax suñuy naaw faaw am ku jiitu loolu nag mooy suñu fort nañ fexe bu kenn divisé ànd ngeen ànd mooy suñu fort. salaamaaleykum waa Taïf maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Abdourahmane Mbacké xalifa Serigne Cheikh Mbacké di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo Serigne Moustapha sunu xarit yàlla boole ñu ak kóllëre ñu sunu mbokk patriote Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la wax nga nuyu ñu Serigne Abdourahmane ndax lii ñu nekk ñu nag moom ñoo ci ànd waxtu wu jot ñu ngi jot ay appelam mu ñuy félicité di ñu ñaanal yàlla di ñu encouragé kon sëñ Abdourahmane amuñu fayam yàlla mi am fayam yàlla na ko yàlla fay. ñu ngi nuyu monsieur le maire Mbaye Tine monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci coalition Pastef di la dalal jàmm ci Pastef monsieur le maire jërëjëf. ñu ngi nuyu waa coordination Pastef Taïf bi yëpp di ko teg ci loxo sunu mag xamul sunu rak yaakaar naa yaa mag nag kon di ko teg ci loxo sunu mag Diop Taïf di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla sàmm ko baax a baax a baax Diop maa ngi tàcc waa Sénégal ak waa Taïf yëpp ñu tàcc Diop Taïf ndax nag mérito na ñu tàccewaat ko tamit comme ni mu ko waxee woon léegi rek laay waxaat ndax tey fi ñu dem def meeting affaire yi tàmbale léegi yàgg na ndax campagne bi su ma juumul 21 jours la war a diiri kon su ma juumul meeting bi bu dul suñu dernier meeting mooy avant dernier meeting bi ndax suba war nañoo def meeting Touba Bogo war koo def Touba Belal kon day wane ne tey fonk nañ ko mais buñ ko fonkee dafa am jëmm ju tax ñu gën koo fonk li ma la waxoon juróom benn weer ci ginnaaw ne la histoire Taïf ginnaaw bi ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha dugalee ci histoire Serigne Cheikh Mbacké dugal ko ci histoire Serigne Mbacké Soxna Lo dugal ko ci histoire Serigne Abdou Fatah dugal ko ci histoire Serigne Abdourahmane dugal ko ci histoire yow kenn mënut tudd histoire Sénégal te Diop Taïf du ci dugg bëri nañu nekk ba diaspora bëri nañu nekk ba Australie bëri nañu nekk ba fu nekk ci sori fu gën a sori ci àdduna bu ñu xamee Taïf grâce à Diop Taïf te loolu su ma ko waxee man Cheikh Thioro placé wu naa pour wax ko ndax biñ ko jàppee fu ne laa doon jote appel ci Sénégal ñu naan Diop Taïf moom ñu jàppul tax ñu jàpp ko Diop Taïf engagement damaa yéem kon Diop ñu ngi lay sant di la gërëm ci dalal gi ñu dalal Pastef Taïf te la ma la waxoon 2022 bi ñu sëñ Abdou Mbacké boole ma ne Pastef département Mbacké dafa war a am doole te pour mu am doole il faut que communes yi am doole engagement bii ngay wane ci activisme di ko wane ci bëgg sa réew damaa bëgg nga dem Taïf wane ko fa ñu samp la fa nga jiite coordination Pastef Taïf li taxoon ma doon la ko wax mooy lu mel nii la ndax man damaa gëm ne politique jaamu yàlla la mais il faut que ñun département Mbacké ñu gëm suñu bopp te ndaw yi jël seen responsabilité loolu laa gëmoon kon li ma waxoon keroog Mbacké loolu laay waxaat département Mbacké jël nañ seen responsabilité ba pare mu neex mu naqari te grâce ak ndaw ñu mel ne Diop Taïf ak ñu mel ne ñun ñi fi teew ñëpp kon Diop ñu ngi lay féliciter di la encourager li ma waxoon laay waxaat léegi waxoon naa ko démb Madina dinaa ko baamuwaat di ko waxaat fii ci Taïf dama ne Pastef bu ñuy wax diw moo am mérite daa fekk ñu fàtte ñu nekk ci Bakhia wala ñu nekk ci armée yi kon Pastef li ma gëm ba gëm bu doon am na kenn ko am mérite ginnaaw bi ñu faatu weesoo président Ousmane Sonko la loolu génnewuma ci Cheikh Thioro génnewuma ci Diop Taïf
génnewuma ci koo leen gën a yaakaar ne kooku laa ci boole kooku laa ci fàtte kooku mi ngi ci biir Pastef kenn moo ci am mérite muy président Ousmane Sonko te soo leen ma laajul tax dinaa leen ko wax keroog ca meetingu Mbàkke ba dama ne leen Pastef benn star la am Pastef kenn la ñuy topp muy président Ousmane Sonko ndax moom mooy ki nga xamante nii moo gëm ne lii mënoon naa nekk mu nekkal ko mooy ki nga xamante nii bi fonctionnaire dajaloo ne dañoo war a soppi Sénégal dañoo war a créer parti politique dañoo ñëw seet si ko ne ko dañoo bëgg nga jiite parti bi mu gàntal leen ñu seet si waat ko mu gàntal leen ba ko ñetteelu yoon xaritam ne ko lii dañoo bëgg nga jël ko ndax jaamu yàlla la mu ne dinaa ko jël ci kaw benn critère mooy yéen ñii di ma seet si buñ demee ba ci kanam ñu bëri dinañ bàyyi ndax xam naa régime Macky Sall ni muy doxee waaye man bu ma ko xasee ba jël du ma dellu gannaaw ngeen bàyyi ak ngeen ñàkk bàyyi ndax pare ngeen pour gunge ma 90% ca mbooloo ba ko jël si woon ne ko pare nañ pour gunge la yaakaar naa ñooña fi ñu toll nii ñett la ci des ñëpp bàyyi nañ ànd ak Macky Sall kon kooku bu fekkente ni porte na projet bi ñu giñ ko ci njaalo tas ci këram lu leen ñu taj ko ba tëj ko kaso mu dem ba waxtu nekk candidature jot Macky Sall xañ ko mu nekk candidat mu jël rakkam def ko muy candidat def ko ci réew mi kon kooku moo am mérite ci projet bi keneen amul kon sacrifice yooyu président Ousmane Sonko def fàtte jëmmam fàtte guerre de positionnement jël réew mi teg ci kanamam ñun ñii nga xamante ni dañu wóoree ne bu Ousmane Sonko lañ àndal nañ def sacrifice yu toll noonu buñ ko mun tamit ñu jéem ko suñ kem lay kàttan ndax Pastef ku sa bopp ñor boo fi ñëwee doo fi yàgg Pastef ku ci sa bopp ñor boo fi ñëwee doo fi yàgg président Ousmane Sonko bi muy recevoir ñoom monsieur le maire Mbaye Tine ak maire département bi nee na Pastef ñëpp lañ soxla waaye dafa caa tegoon ñaari baat yu am solo mooy soxlawuñ koo xamante nii dafa dépassé woon limite politique di jël jëmam ji di ko teg ci kaddu yu ñaaw soxlawuñ koo xamante nii dafa jëloon ar réew mi ndax même moom président Ousmane Sonko bu luubalee ar réew mi soxlul protection loolu la président Ousmane Sonko waxoon yéen nekkoo leen yoon ñun duñ yoon dama leen koy wax déglu leen ma lay wax sama koy mesuré Cheikh Thioro du yoon Diop Taïf du yoon keneen ku fi nekk doo yoon képp koo xam ne dafa def lu ko yoon di toppee buñ eggee ci kanamu yoon dina ko leeral mais fii ñu toll nii nga xamante dañoo toll ay élection législative yàlla dogal ñu ñuy jiite liste bi Diop Taïf mii nekk ci liste bi ndax moom def na raccord politique ndax liste département bi ay junniy nit ñoo nekk ci département bi def politique kon moom bu bokkee ci 10 yi ñu choisir def ko ci liste bi kon Pastef am na reconnaissance su Diop Taïf Pastef fonk nañ Diop Taïf li ma ko wax démb laa koy waxaat kuñ ne yaa moom nag wi bu la doyul buñ ko reyee jox la koy du tax nga suur Diop Taïf yow li la Pastef wax mooy yaa moom nag wi nag bu la doyul buñ ko reyee jox la koy bu tax nga suur kon bëgg na nga delloo seen xel bu baax kon lii ñu jëm muy élection yu am solo ndax dañoo xeex ay bakkan tuuru ay nit dem kaso loolu buñ ko fàtte nañ koy teg ci suñ kanam tout le temps man damay faral di wax ne Pastef deseelatuma dara man Pastef deseelatuma dara surtout Pastef au niveau département kon li nga xamante ni moom laa war a defal waa Pastef mooy gor yu mel ni yéen ñi fi nekk ñu gunge leen ba seen i ambition ci seen dëkk ngeen mottali ko te loolu ci lañ nekk guddeeg bëccëg li ma waxoon laay waxaat bu fekkonte ni damay ñëw Taïf monsieur le maire Mbaye Tine mi di def meeting ma ñëw ca meeting ba dem ñibbi waat Mbaye Tine moo ma njëkk a war a ragal li tax ma war maa ragal dinaa ko wax ndax Olof Ndiaye mooy faral di wax ne am ndaa toj ndaa taxut a bëri ndaa kon ñun li ñuy doxe au niveau Pastef communal wala au niveau Pastef départemental président Ousmane Sonko bëgg na njabootam mais li muy faral di wax njabootam mooy ne seen dënd yaatu ndax Sénégal xajul ci Pastef Sénégal moo ëpp doole Pastef moo ëpp solo Pastef président Ousmane Sonko booy xeex Sénégal moo tax muy xeex kon lu ñuy def nañ jël Sénégal teg ci suñu kanam te yenn discours yi ak yenn wax yi jëru ko fi ndax ñun ñëpp ñu bokk Sénégal li ma dégg ngeen wax ko fii ci ay doléances ci Taïf mënoo leen koo saafara ci faw féewaloo ci benn rek ngeen ko mën a nekkee te sëñ Abdourahmane Serigne Cheikh Gaïndé Fatma man moo ma wax ne bugguma koo dugal ci politique man moo ma wax ne bu sañoon Taïf gépp ñu nekk benn ndax depuis 1960 ba léegi Taïf dañu seet dañ koy gannaawal mais defaluñ ko dara man moo ma wax loolu kon yaakaar na ci gouvernement président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko Taïf jóge fii mu nekk dem feneen jàmbat na ma ndox bi nga xamante ni moo jóge Sadio dem ba Mbacké rob mu Taïf te Taïf amul droit branche la ci forage keroog bi ma ko waxee PM premier Ousmane Sonko dana ma loolu dinañ ko saafara te monsieur le maire bi mu toogee PM wax na ko kon Diop Taïf yow li nga yàgg wax Ousmane Sonko xam nga fi la président Ousmane Sonko teg xam nga fi la ay soxnaam teg xam nga fi la waa parti bi teg loolu kenn favorisé wu la yaa ko fi liggéey li Martin di wax maa ko fi liggéey mais yow yaa liggéey Pastef
lu tax nga am reconnaissance bi nga fi am kenn favorisé wu la ñun Pastef duñ ci parparloo tey jii buñ gisoon ne amoo mérite boobu duñ la taxawoo nii ñu la taxawoo ndax bi nga fiy nekk am nga ñoo fi nekkaloon mais dañoo xeex tey jii ba jox la yi ñu la jox xeex boobu ñu la xeexal tey jii dañ koy condamné dañ ko dellu gannaaw ñun duñ jiital kenn di ko gor encore une fois ku ñuy ànd ci gor la ñu ànd yow ak ci dëggu mais duñ parparloo ci Pastef kon li ñuy wax mooy Pastef parti la boo xam ne parti la pour Sénégal yëpp Diop Taïf bi muy ñëw Taïf Pastef Taïf day fekk ay nit encore une fois xeex ba jële fi ñooñu Pastef noonu lañu fiy doxee Pastef awul militant première heure ak militant deuxième heure Pastef li mu xam mooy militant engagé Pastef li mu xam mooy militant engagé kon ci loolu la ñuy doxee di féliciter Thiane bi ñu jàppee Diop Taïf ci la gën a xamee Thiane lekkatul Thiane naanatul heure boo wooyee li may wax mooy Diop Taïf kañ lañ koy bàyyi di profité it di rendre hommage waajuru Diop Taïf ndax ñu ko comprendre lañ ndax ñu ci bëree bëri bi muy jóge ko dem dañ ne woon kii lan lay def xanaa dafa dof Diop Taïf agressé nañ ko ngir Pastef encore une fois bu ñu fàtte loolu Gass Mbaw ñu ngi koy sant di ko gërëm Gass ku am taxawaay la di profité ci loolu di rendre hommage jigéen ñi Pastef Taïf yëpp ku ci mel ne soxna Soore mi wax fee léegi ak kàddu yu am solo yi mu wax li ma gën a dawloo sama yaram mooy ki nga xamante ni moo wax ci turu handicapé yi donte man baat handicapé dama koy bañ ndax handicapé ci xel la nekk ndax ku jàpp ne yow yaa ëpp xel ñi nga xamante ni ñoo toog ci seen pousse-pousse yaa ngi nax sa bopp te loolu Pastef jëlee na ko fi loolu amatoo ci Sénégal ndax Pastef am nañ 5 personnes yoo xamante ni ci mouvement handicapé lañ bokk ñu investir leen ci liste yi te loolu musul am ci Sénégal kon Pastef li muy symboliser parti la boo xamante ni dafa ñëw pour juboole Sénégalais yi di daal Ousmane Sonko baale yaakaar naa loolu ñu ngi ko gëj a gis jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala jamono Serigne Touba kon ñun ñi ay militant am war nañ ko roy ci moom di góorgóorlu ci loolu kon foofu laa daaneel samay kàddu di profité yi di rendre hommage ñu bokk suñu délégation bi ndax campagne bi léegi mu jeex te coono yi bëri na mais ñu ngi koy muñ di ko tenir te ay góor lañ di gërëm nit ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen i parti ñëw coaliser ak ñun ñu ngi leen sant di leen gërëm daal li foofu samay kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu